salaamaaleykum sama gaay dal leen jàmm ci Yamle Khatech tey dama doon xoolaat sama vidéo bi gis gaay di poser ay questions yéen ma gën a xam ko ñu si bëri nag dañ may laaj ay comme dañuy retiré ba pare du ñëw quoi waaw loolu du si dara loolu XBET mooy liggéeyee noonu quoi. Des fois da ngay patienter rek da ngeen di patienter boo retiré dana def parfois plus de 1 heure de temps jàpp 2 heures quoi mooy loolu mais dina ñëw quoi yow bu retiré bi bu jàllee rek incha allah dina ñëw quoi mën na yàgg de mais dina ñëw waaw bu leen fàtte abonné yéen a ma gën a xam bu leen fàtte abonné jaa ngeen jëf sama gaay jaajëf